xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo. waaw. nga am mbégte kontaan te bëgg leen teg yéen lépp lu jëm ci wàllu làmb jëm ñi ngeen jàkkaar loolu yaakaar naa ni miin ngeen ko Milkzo borom Kër Massar Malikom Bëbës Allu Baye Ñaax M3 mooy déranger côté boobu yëpp ak leneen li nga xamante ni moo nekk ci ginnaawam gis ngeen ko def nay exploit yu doy waar saison yële ñu génn donte ci combat bi mu mujjee ci défaite la jógee waaye teewul ba tey bokk na ci génération am ñi nga xamante ni ñoo gën a fës tey boo doon jël ci génération Milkzo 10 personnes wala 10 mbër yi gën a fës ci la bokk kon yaakaar naa ni wane nay preuve am marqué na empreinte am lu jëm ci wàllu làmb moo tax tey nag ñu ñëw jël si ko ndax ku ne xam na ne saison bi instant yi dafa xaw a stand by waaye léegi làmb ji sàcc combat yi ñu ngi taxaw waaye boobu léegi nag gisaguñ ko ñu am combat di nuyu tamit gars yi fi teew yëpp di ko teg ci loxo naanu ancien gloire ah taay maa ngi koy wutal tamit adversaire loolu demee rek mbul laa ko bëgg a jox mbul waaw moom mbul laa ma la laa di neex la moom waaw di la delloo ziar gaan di la bëggee di bëggee Jàmmaaroo TV xam nga di nuyu waa Kër Massar yëpp di nuyu sama gars yi fi ma fekk nii fi ma toog nii lu si mel ni Ousseynou Jamli sama seex bi ak naaru góor suñu grand frère waaw ak Baba suñu xarit suñu lépp borom Jolof ak Baro ñoom Kër Souzou Assane ñoom Chef Balde Lampar ñoom Teuf gars yi bàyyi ma kenn lu si mel ni Abdoul Gueye Lampar Xarim Faye ak waa Kër Massar yëpp ak kër yi ñu fekk nii fii nekk suñu kër fi nga xam ne suñu combat yi fii lañ démarré fii lañ ngemoo lañ def lépp waaw suñu premier combat ba suñu 12e combat lépp fii la waaw di ñaan suñu papa ji fi jógee nag yàlla xaaree ko àjjana yërëm ko ak paa yi fi jógee yëpp suñu yaay ji fi des muy mama Dia yàlla yéex ko xam nga yàlla bàyyi fi doom yi bañ fekkee seen njëriñ daal yàlla may gudd fan ak wér gu yaram di ñaanal doomam yëpp di ñaanal tam sama famille yàlla def leen jàmm may leen gudd fan ak wér gu yaram suñu papa sama yaay sama famille jabar ak sama jabar di ko nuyu ak Marème ba yëpp Marème ba di nuyu gaa yëpp di ko teg si loxo xaar sama mafia bi fee waa Mbarxeeñ waa Jéggi Saak mafia joxos bi tamit ñëpp waaw mafia ñoom alaaji tamit ñoom ñëpp maa leen di bëggee ak fii sa faalaay di bëggee sama papa sama DG sama xarit Mario Mbaye borom espace di la wax ni yaa wóor sama booy ñeneen ma leen bëggee ñoom du sama zori Mario di la wax ni carrément gars ñu ngi lay bëggee bu baax a baax borom maagal bu neex bi ku ñëwul sax daal ñëwul Touba xale bu jàppale mbëru Kër Massar yi xale bu ma jàppale man sama xarit bu ma indi nga jàppale ko muy ñëpp indi naa fa mbër bu ne nga def ak moom teraanga kon yàlla na yàlla yokk sa xéwal kontaan nañ jooy yaa tax jooy ñu dara suñu aduna fii waaw di bëgg nag waa espace bi yëpp di ko teg tamit si loxo Moussa di bëgg wér-wér. en tout cas am na solo du ma ci ñëwaat ndax ku ne xam na ni defoon nañ interview waxtaan ci combat bi nga jógee ak li ko waraloon nga ñàkk ko mais fi mu ne problème bi mooy bi nga jógee ci combat yi for nañ ci wéeru boy ñu ngi lay démarrer ay adversaire façon bu nekk proposé nañ la ko mais yaa pareegul pour bëre wala liñ la jox dafa diis wala Milk dafa dem xool combat yi baaxul li ko waral. waaw xam nga Milk dafa nekkoon si làmb nii rek maanaam ñi naan fonk noo ko ñi naan fonk ko te làmb nekk loo xam man moom laay def man làmb laa xam à part ça làmb aw ma leneen yaa ngi dégg sama combat yi ma jógee nag carrément dama si jëloon ay jàngal yu bëri ndax man mënu ma bëre 12 combats daan ay champion daan ay ndaanaan sama combat yi ma jógee nii am lu ma maanaam am lu ma jàngal si lu bëri quoi loolu waral ay chaque jour musuma toog une semaine bu ñu ma wol di ma wax combat gars yi xam nañ li ma leen wax yaa ngi comprendre mais tey jii nii man dafa nekk loo xam ne làmb du ma koy jël dootuma ko jëlee te noonu ndax làmb des fois dañ koy jël ñi la koy jëloo dañ lay suuxlu xam nga lu ñu naan lobby dafa am si làmb lobby dafa dem ba si promoteurs yi yeeg ñëpp ñi lay jëloo làmb di am ñoo xam dañuy jël làmb ji pour suuxlu la man bëri na si làmb yu ma mel noonu si ay pièces làmb yi nga xam ne ma jógee yëpp ay pièces la am seen i mbër yàlla di ma si dimbali ma siy génn am seen i mbër ba combat yi ma jógee nii am nu mu demee nag du ma sàlleel victoire jàmm lu xamat ko ñaanal yàlla may ko wér gi yaram sama ndir la sama lépp la dañuy déggante waaw mais instant bi nii Milkzo balaa may jëlaat combat damay jël combat bi nga xam ni moom la sama gars yi bëgg moom sama ñëpp bëgg na damaa daan ay champion fii amul koo xam ni daan nañ ko fi te man daanu ma ko fi ku daan Koña 2 bàyyoo kenn ku daan Modou Anta sans frontière bàyyoo kenn si benn saison Bébé Elton mii di rëpp def ma ak moom 10 secondes yaa ngi comprendre kon ku waxu sax waxuma ko mais ñi ma tegle daan ku daan ay bébé xarañ maanaam amul mbër bu leen fi tegle daan mais làmb dafa yéeme surtout maag buun bu ñu nekk nii Kër Massar nekk foo xam day suul naanaan barki alxuraani karim mais Milkzo si biir géew nit mënu ko ñu dañoo jàng làmb tarbiyu làmb xam si lu bëri
mais làmb moo nekk groupe ñu toll nii nga xam ni leen xamul di lancer si ménageurs yi surtout suñ ménageurs yi ñoo yàqal mbëri ñun amuñu ay ménageurs yu baax fan yee woo nañ ma di ma proposer ay kalaaf pour 4 combats pour moom xaalisam global génn si man ma ni ko bëriwu ma mu dem suñu course tiers du ma boole te loolu nekkul yoon man maa xam lu ma arrangé dootuma dugg si ay làmb yoo xam ni ay làmb ko ay kalaafu ñoom ay iboobu Kër Mbay Fall ay sëy jàmbaar mooy kalaaf Gaston bi kalaaf boobu non maanaam boobu dafa ma fekk si àll bi boobu mu fekk maa ngi sama yaram sama ménageur xamul lu may daj boobu ma fekk maa ngi jóge si taw du métti nekk si àll bi nekk sama yaram nii nag dootuma jëlee combat en tant que parew ma ba waa Fatick ne ma jëlal sama grand frère ne ma jël sama grand frère lii non adversaire yooyu non lu si mel ni ay ñoom sëy jàmbaar ay ibo ay kii nu mu tudd ay ambu ñooñu moom man wax dëgg fa yàlla nekk ambourage waaw man ñooñu nekk loo xam ni dañ may téye sama yoon quoi mais Milkzo maanaam léegi day làmb man dafa am lu topp sama ginnaaw sama open presse da nga fiy ñëw yaa ngi comprendre day fees dell waaw fii bu ñuy génn fii da nga naan non Balla Gaye de mu fi génn barki alxuraani karim kon léegi làmb dootuñu ko jël par caaxaan dañ koy jël si li nga xam ni carrément par logique lu booy bëgg ndax victoire la ñu bëgg damaa toog nii mais maa ngi toog samay 9 victoire te daanu ma benn mag ay xale rek laa daan barki xale yu tëlaa daan ay Modou Anta ay Koña sama combat maa Koña waay billaay wallaay ma ñëw yóbbu ko à l'usure mu jàpp def ma lu mu gën a mëne mënu ma see daan damaa mën a bëre damaa tar bi bëri kon làmb dafa waxul dëgg nañ jox combat yu baax ñu bëre li si mel ni ay caatu ngéwél dafa maa wër-wërloo ba sonn caatu ngéwél dafa war a mën a ñëw ñu bëre caatu ngéwél lan la caatu ngéwél mel na caatu ngéwél bëri alfafet mais waaw mais waaw lu wér mais attention mais caatu ngéwél gi xeetu bëri gi nekk ci moom bëri ngéwél la yor caatu ngéwél gi donte ñëw na Malika yëmbal sa say xarit ñu jëflanteeg ñoom ñu daan ko mo mer goo xam ne buñ ko teel waa Malika ak waa kër lu wér jël ko tamit gis nga caatu ngéwél gi barki alxuraan moom moo la gën a xam la ma tax du ma jël moom moo la gën a xam bu duggee si man waaw maanaam ñu ngi fi nekkoon ba xam nga tey ñu tegaloon ma Koña ñu ne su ma jógee si moom rek si caatu ngéwél laa jëm tout droit ba moom mu nang ko ak moom ak ñoom ménage ay ñoom Baye Jili ñoom ñëpp nangoon combat boobu ma jógee si Koña kon caatu ngéwél ban barrage moo am sama diggante man ak moom mais ku daan Koña doy caatu ngéwél da laa war a mën a bañ fekk na amul combat man ak moom mu naan tey suba man nag dama nekk loo xam laa mu laa ma toog naa damay xaar ay combat avance bu ñëw damay bëre ndax kenn fay li ma liaas kenn joxul ma dépasse yaa ngi ko mën lamb lañ fi nekkal ñu dañuy bëre lamb léegi nekkatu ma fi naan ay maaraw kii combat bu ma baax mu nekk adversaire bu baax dañoo war a mën a ñu bëre caatu ngéwél neef naatu sokaas mu ngi fi ne ñoo ñu bëre naatu sokaas wala bàcc seras def na retour na ñoo ñu bëre xam nga naatu sokaas ñu bëri dañ ko foog yenn mat yi naanu xam na li may wax naanu dafa téere bëri lu wér nga jël ko muy bëri bi Diop dafa entraîné boobu comme lu wér yenn ko lamb ji lu wér pour mu jàpp ko daan ko problème la yow nga ne da ngaa war a ñëw pour jàpp ko jaaxaanal ko waaw man naturellement Bib Diop champion la ndaanaan la champion la ndaanaan la ñoo bokk Mario Mbaye mais man naatu sokaas su ma bëreeg moom 5 minutes dootuma tax ngeen ma dugg si làmb barki alxuraan karim su ma bëreeg naatu sokaas 5 minutes dootuma tax ngeen ma dugg si làmb barki alxuraan naar du ma egg ak moom sax 3 minutes dama koy manipuler dama koy daan maanaam naaru amul lu nekk si moom te newul si man xale bu ndaw laa maanaam naaru man ak moom suñu làmb man ak moom prime arbitre moo ko fi bàyyi amul leneen lu ko fi bàyyi naatu sokaas dafa war a mën a ñëw ñu bëre naatu sokaas fii booy mi may chance ay ñoom Baba Jaxal ay ñoom Bib Diop ñi mu may chance dafa war a mën a ñëw ñu bëre yaa ngi comprendre mais làmb léegi moo nekk loo xam dafa yàqu tey jii promoteur bu pare pour bëre pour bëgg tëgg sama combat maag naatu sokaas Mario Mbaye taxaw na carrément pour jëli tige barki alxuraan karim taxaw na pour taxaw mu ngi noonu nag taxaw na pour def combat wu xaalis barki alxuraan sama combat ma jóge nii li mu ma defal musu ma ko defal ci kaw suuf nit musu ma ko defal mais naatu sokaas ngir yàlla yonti bi ñëwal ñu bëre ngir jëmu seet naa bu jaree sax sama kase ma dagg ko pour ñu bëre du ma bëre ak moom 5 minutes wala lambu laa wax su ma bëre ak naatu sokaas 5 minutes barki alxuraan karim dootuma tax ngemb non mooy loolu a dégg non lu wér vraiment xam lambu léegi dafa yàqu non njaga lambu léegi dafa yàqu naatu sokaas dafa war mu ñëw ñu bëre mais naatu sokaas ku bëre ay Baba Jaxal bëri ay ñoom Liis Njaaw ñoom ñëpp daan la bëri ay Bib Diop mais rek maa war a mën a bañ nu may bañee booy lu ñu def lu ma deful njëg man maa daan ay bébé xarañ bi ma koy daan mu ngi toll ni Sa Thiès maa ngi toll ni fel état arène nationale jour franc bébé Saloum man maa bëri 8e combat bi barki alxuraani karim franc bébé Saloum jour mu toll maa bëri 8e combat bi
kon Bébé Saloum lan la ma war a mun a bañee kii Naar Sokaas dafa war a mun a ñëw ñu bëre gars yi maa war a mun a may chance ñu bëre instant bii abu naa ko fi toog ba 10 ans adversaire bu baaxul bi ma ko joxul du ma bëre yaa dégg ndax bu nekkul làmb maa ngi lekk maa ngi naan maa ngi sant yàlla ñu nekk sama ginnaaw di ma jàppale ñu ngi may jàppale côté bépp kon maa ngi ko ma dara mais nañ ma jox adversaire bu baax ma bëre man su ma bëree damaa war a bëre su ma bëriwul damaa war a bëre Aziz Ndiaye képp ku muy jox avance Aziz Ndiaye Baye Ndiaye war ñoo jox nit avance te duñ ma si boole fan yi ñu ngi may wax ay waxu combat benn combat mais war nañu yëkkati combat yi baax jox ma ndax bu dara dul dara ba dem fi yàlla doon dund Papa Double Less fii yàgg na ñoo ñëw fii ma nekk xale bu ndaw di leen tegal ataaya Aziz Ndiaye ni ma góorgóorlu ba nga màgg Aziz Ndiaye li ma koy xam ne ko baax a baax yàgg na ñëw fii man moom toog sama Papa Double Less toog mu ñëw toog indi ay avance Balla mu toog naan ma góorgóorlul te Double Less tey la anniversaire am kon Aziz Ndiaye ngir jëmu Seydina Mouhamed ngir jëmu sama papa jooju nga doon ñëw ñu toog di bokk noonu naan ataaya dama bëgg nga jox ma combat bu baax booy nga jox combat nii booy gënuñu ma booy ëpp ñu ma dara si yow lu mu dee sekk nañ teraanga yaa ngi ko naan di ko teg sama loxo Balla Gaye 2 di ko wax tamit mu jàpp si loolu bu baax a baax man chaque combat am Balla Gaye 2 chaque combat am dama see war a mën a bëre ndax moom damay bëre am combat bu ñu ginnaaw suba sama combat barki alxuraani karim mu woo ma appel vidéo naan ma defal nii ak defal nii waaj su ma jëlee poids mu ne ma wàññul poids bi ak defal nii kooku noonu gor la ndaanaan la di lancer nag benn message mooy Bébé Elton yow laay waxal nekkal nit nga bàyyi sa dof-doflu bi yaa ngi tuuse nag grand bi di wax xam naa fi ngay nekk site ba ngay nekk site yoon pël fii bàyyil grand bi dafa am ay rakk barki alxuraani karim grand bi dafa am ay rakk billahi wallahi déggoo ma de Bébé Elton xoola li muy def na def lépp kenn terewul wayaan kenn terewul def lu neex mais joxe respect grand bi dootu mën nangu nag nga toog di wax si moom benn xam nga déggoo ba léegi ma woole wax la lii wala wax la lee romb naa la malika sa mu de pan nga taxaw profité ma bëggee ma mbër yaa ngi dégg mais tey ji nekk na loo xam ni carrément bàyyil grand bi maa la koy avertir nag soo ko bàyyil nag lu métti dina la dal man maa lay fekk fi nga nekk non maanaam gis nga Modou Lo boo bëggee dégg njaga Modou Lo ñëpp la man su ma takkee soxna nii man Modou Lo moo ma conseillé loolu si kanamu naanu mii barki Seydina Mouhamed Lac Rose fële Modou Lo ñu entraîné na pare fekk mu ngi pare Ama Baldé mu toog ne Milk Zo su ma sañoon yéen ñëpp ngeen teel a takk jabar ndax teel a takk jabar da lay sëba te loolu noonu ba ma ko defee ba léegi rëccu ma si dara yaa dégg Modou Lo ñëpp lay jàppale kooku nit ku baax la nekk suñu roi des suñu njiit ak suñu lépp mais Bébé Elton na bàyyi grand bi mu toog di sànni tarak Bébé Elton bëreegul combat 500000 yaa dégg bëreegul combat 600000 kon na bàyyi grand bi mu jàpp di def ay sànni tarak yooyu noonu sinon rek barki alxuraan pare naa nag pour dégg si lu ne yaa dégg mun nga neexal def lu la neex mais mooy loolu géej waaye nga dëkk joxal grand bi respect nga jox ko cër ay ñoom ndigal ak ñoom ñëpp kenn du la laal man maa lay fekk fi nga ne amiskaat la xam naa fi ngay liggéey bu baax a baax bul def nag mën a déggaat nga wax si grand bi benn baat yaag 5 tonnes am na lii loo xam c'est trop quoi ndax tey yéen a ngi tas ba yéen a ngi bëgg tas famille xam nga ba ñi génn naan ay Sa Thiès moo war a génn tontu Sa Thiès ñëw Sa Thiès du tontu de Sa Thiès maanaam dépassé na fu mu leen di tontoo yéen te ñun ñu nekk seen rakk ñoom kon yéen lan la doo leen yem yéen da ngeen a moom géej wala dara yow waay am na loo xam ne sax dañ ci débat quoi mooy loolu ñu wax si leneen li mu développé nekk na lu am solo ndax nit ku nekk tamit am nga sa nit buñ si waxee ci moom am nga droit wax tamit loolu ci sa xalaat en tout cas wàññiwul dara mais en tout cas adversaire yi fi dugg adversaire yi jaadu la ndax sa digganteeg Caatu Géwël gi jaadu la Naar Sokaas sa mag la bu la mayee chance jaadu ndax may na chance ñoo xamante ni yéen a bokk génération lu jëm ci wàllu làmb mais tamit am na adversaire yoo xamante ni des fois tamit bu fa sësee mun nga ko war a mën a jël ndax sa digganteeg Ardo mos naa si waxtaan ak ay nit Ardo bu Parcelles donte dugg na fii xaw ko jege yëmbal be kii bi bëre ki nga xamante ni yéen a bokk benn igri muy kiriku kiriku daanu koy daan waaw ba léegi muy jooy ton noppee mu dégg na avance bu ñu ko jox mu ne déedéet yëmbal buul day jëlaat foofu avance wala Kër Massar waaw kon moom sax dootul bëre ndax li ngeen ko teg xam na ko te xam na bi te jumte te moo bëgg ratifié waaw Ardo moom leen rek laa koy wax waa maanaam Ardo man ak moom dañoo xamante dañoo bokk nekk golf mu yàgg am ay combat ma yàgg booy golf yàgg ma dem foofu ma koy jàppale foofu jéggi tëli noonu garaaw laa lay wax Ardo moo la gën a xam ne bu jugee si kirigu dugaat si Milk Zo day dellu fu ko gën a metti parce que Serigne Saliou Ardo moo la gën a xam bu jugee si kirigu dellu si Milk Zo maanaam day dellu si li ko gën a metti moom xam nga te champion la tamit dañ koy ñaanal yàlla tamit yàlla defar lu si yoonam ko waa yaa ngi ko naan mais tey jii man toog ma fii naan du ma bëre kii du ma bëre kee xale laa mbëru Kër Massar buuni laa fi bàyyi ak suñu waa écurie buun fële à part ça ñooñu bàyyiwuma kenn kuñ ma fi jox damay bëre. xam nga lu tax mu nekk defi dafa jógee ci booy duggaat même alaya bi jël nga xam ne mooy kii bu fi duggaatee fi mu nekk nii dafa war a daan wala ñu daan daan lay gën a bëgg parce que mooy li ma la wax sànq rek non bu fi tamit doo ko bàyyi mu jaar beneen non bu fi duggaatee du daan day daanuwaat
même bu fi jëlee keneen day daan waat maanaam su ma sañoon mu dem làmbi feneen quoi ndax gis nga jamono ñu toll nii bun dañoo màgg si làmb Kër Massar bun dafa màgg si làmb barki alxuraani karim te espoir dañuy génn fat force dañ leen di dégg fat force maanaam dañoo commencé am lu ñu manqué woon lu ñu ko commencé di récupérer ndànk-ndànk kon tey yi man Ardo amul lu muy dugg fii ba daan fi kenn Ardo ba muy bëre kurigu man maa pare kurigu man maa ne kurigu bëre day ñamaxi def nii ak nii bàyyi ko muy def ay yëfu fasam yooyu nga jàpp ko ba mu dëgër yaa ko ëpp doole boo ko jàpp fi nga bëgg a tëdd lay tëdd te combat bu mu ñëwee noonu la demee ay booy ñoom Ardo yi man nekk naa golf foofu ñoom Ardo nekk naa fa 2 ans ferme barki alxuraan musuma rëpp 4 appuis 2 ans laa la wax bala ngay dégg mooy seede musuma rëpp 4 appuis golf te nekk naa fa 2 ans kon maanaam làmb dafa nekkoon loo xam ni duñ ko doon minimiser nii rek mais ñun làmb ñun ñu pare dëgg du maak Ardo man Naar Sogas ngir yàlla ak yónni bi dama siy instawaat Naar Sogas ak Bac Seras Ba Ndiaye Gaston production yéen ñëpp laa ñaan jandeer waaw ngir yàlla ak yónni bi ku pare sama combat man ak Naar Sogas wala Bac Seras billaay wallaay lépp loo leen pare pour ñu def ko si pare nañ pour def ko si barke Serigne Touba Fallou Ndiaye sama nit boobu sama lépp moom tamit nekk na sama ñaari combat yi mujj yëpp moo ko tëgg moo ma tëggal man ak maak Modou Anta moo ma tëggal man ak kii maak Koña 2 waaw Fallou Ndiaye combat woowu noonu tamit wax dëgg fa yàlla moom nekk na waaw di ko si ñaanal yàlla réussite total di ñaanal yàlla nag boo Diop ndam si làmb jooju waaw Diop sama xarit la sama lépp la Cheikh Sita ñoo fowandoo géeju ma ne ko ñoo defandoo lépp di ko si ñaanal yàlla ndam bu rëy si barke Serigne Saliou Mbacké yaa di wax nag làmb ji wax dëgg fa yàlla moom rajo comme li may wax rek làmb mooma instant bi nii kenn mënut a wax yan tàng la taxawee yaa ngi dégg ndax làmb ji monante bi bëri na booy bu tëb léegi naan non waaw comme noonu rek comme li ma doon mbëri maanaam gars yi nañ jël suñu biir quoi ñu bëri loolu am na solo quoi yaa ngi comprendre ndax ñun ñëpp ay mbër lañ ñun ñëpp ay champion lañ yaa ngi dégg tey fii amu ñoom lu ñu def si làmb lu mu deful si làmb kon Milk Zo doo wax laaj ci làmb ñu ne xamuñu ko kon nañ jël suñu biir ñu bëre waaw dama koy tegaat tam sama loxo grand frère rek muy Aziz Ndiaye ak Ba Ndiaye man war nañ ma gestu jàppale ma jox ma si combat yi quoi si combat booy yi ñu taxawal yi man dama see war a mun a bëre yaa ngi comprendre waaw alburaax yi ay comme li ma la waxoon rek comme tey laa la wax comme tey sama feetu papa Doubalès sama lépp moo ma yar dugal ma si làmb def ma lépp ngir jëm Seydina Mouhamed ngeen xoolee ko sax ngeen jël combat ngeen jox ma bëre damaa war a mun a bëre seen combat yi ay combat yu baax waaw waaw noonu la demee nag tàggatoo moom dina am solo trop waaw di gën a santaat gars yi rek di gën a santaat sama mafia bi fii xam nga di santaat bu baax a baax di santaat mafia bu baax a baax waaw di ñaan yàlla lu ñu weesu lépp luy seetaane yàlla lafal ñu si cat ak musal ñu si lépp lu bon yàlla bàyyi mafia bi ànd bu rafet yaa ngi dégg ba mu jur leneen ak leneen di santaat gars yëpp gars yi fi toog yëpp si mel ni comme ni ma la ko waxee woon sànq rek ñoom Teef ñoom Baba Papa Baro ñoom Moutar ñoom suñu grand frère ñoom Ngala ay ñoom Naanu Boulon Ousseynou Assane Zap xam nga ñoom Abdoul Gueye Lampar bàyyiwuñ kenn képp kuy mafia bi rek di sant waa Boune Kër Massar fii fépp di sant waa école Doubalès waa école Boune Mansour Mbaye maa leen sant bu baax a baax écurie yi nekk Kër Massar yëpp 100% Kër Massar yeeg écurie Kër Massar mbooloo gars yëpp maa leen sant bu baax a baax di sant tamit suñu salle bi ñu entraîné fan yii sama DG moo ma fayal Mario Mbaye waaw moom dama koy gën a ñaanal rek Mario maa ngi koy sant bu baax a baax di sant papam di sant tamit yaayam bu baax a baax maagal bi gis nañ ñu taxawoo gan yi di sant raxam tamit raxam Modou Mbaye rax Mario booy boobu maa ngi koy sant bu baax a baax sama joueur bi di ko ñaanal yàlla na dem ba signé fu ay ñoom Messi ñëpp fu ñu ne barki Serigne Saliou Mbacké ndax waa kër googu noonu maanaam nekk nañ ay ñun ñoo xam ne ay ñun ñu baax la ñu sant tamit sama gore yi maa leen sant muy waa Pikine sama yaayu ñoom ci la Ndiaye Pape Gueye sama ñoom yaayu ne ba Canaba sama papa maa ngi koy sant. di xeexee nga gis kaaw. parce que ñaari pied droit la dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar. dañuy jàkkaarloo waaw.